di nuyu gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen masaw li ñu bokk kii wax na dëgg màdd li nga xam ni noonu ngeen ñu jàppale fii ni ngeen ñu taxawoo fii tax na ba suñu lu mel ni amee ci njaboot gi di suñu bos ñu war fi taxaw nag wax leen ni ñu masawu leen wax leen ni ñoo ko bokk di leen wax aussi ni Pape nag moom service des bourses dafa nekk ñoo xam ni doon nañu liggéey ak ñoom ci lu bëree bëri parce que xam nga man j'étais responsable des jeunes socialistes et ensuite j'étais adjoint au maire de Dakar donc j'avais les deux chapeaux pour gérer toutes les bourses de nos jeunes qui partaient et véritablement ça nous a beaucoup aidé mu doon nag koo xam ne pour ñun royukaay la ak tiitaru parce que nit ki su fekkee da nga xam li nga doon xam sa bopp doon jullit nekk foo xam ne mën ngay jàppale te doo xaar ñu insister pour nga dimbali kooku nit ku baax la donc nit ku baax la fonctionnaire modèle la émérite mais surtout borom njaboot la parce que na mu doon jàppale nit ñi service de gestion na mu daan yeddee nit ñi na mu daan tooge pour nit ñi ak ngir nit ñi vraiment lu ñun dañ koy sant yàlla li ñu gëm mooy képp kuy dimbali néew ji doole képp kuy dimbali xale yàlla dala koy defal ngëneel yu bëree bari ba on ne doute point que doyen Pape dana xippee aljana firdaws non parce que loolu lañ gëm parce que xam nga fa ñu nekk fële fa ñu nekkoon Paris madame Guèye xam na ni foofu coono dong la pour ñoom dañuy sonn parce que xale yi dañuy ñëw duñu xam procédure yi ñenn ñi ñëw amuñu dara et ña fa nekk yàlla rek moo taxoon ñuy def donc yàlla na ko yàlla fay lépp li nga xam ne moom la taxawu moom la def pour ñooñu kële moo yor bourse Dakar yi xam na yor bourse ni mu méttee parce que yaakaar gu bari moo ci ne képp ku am bac ci Sénégal rek dafa nga ne war nga génn bitim réew donc ñoom moom dama wax ni seen liggéey boobu jaamu yàlla la moo tax amuñu xel ñaar ci ni na mu taxawoo na mu doon defee yàlla dana ko fay et incha allah dana xippee aljana firdaws yéen nag ñu di leen masawu li ñu bokk ngir fi ngeen ñu fi la mu doon def doon na ko def mais njaboot tamit ci lii ñu bokk am ngeen ci taxawaay ak jëf yoo xam ni mënuñu leen gërëm mënuñu leen sant lu tolloog lii suñu yéene ak seen bëgg-bëgg suñu bëgg-bëgg parce que nag ki la nekkal du la laaj soxlaalu la day def ci yow di def ngir yow te yàlla rek a tax kooku munoo ko fay moo tax yàlla na leen yàlla fay yéen it yàlla may leen na xolu muñ parce que dama naan waajur mooy li gën a métti naam on s'y prépare toujours dès que le patriarche est âgé ku nekk da nga naan mën na ñëw mais on n'est jamais prêt jamais parce que kenn bëggul sa waajur teel dem dëddu la mais yàlla na leen yàlla wutu ci moom yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla yàggal saraxam nag seen loxo suñu waajur wu jigéen bi fi ne te uuf njaboot geeg Serigne Cheikh yàlla may leen xolu muñ mais surtout yàlla may leen kàttan dal ak tal bu tax li suñu waajur bi nekke woon taxawee ko di ko jëfe ngeen remplacer ko ci na mu gën a rafete ci na mu gën a oyofe en tout cas fii këru ngëneel la këru mbaax la yàlla na ko fi yàlla saxal yàlla na ko fi yàlla saxal Aliou nag ñu ngi koy jaale li ñu bokk parce que ñoo bokk kilifa gi mais surtout ñoo bokk la ñuy wut la ñuy rooti nag yàlla nañ ko yàlla may ba suñu waajur bi nga xam ne doon na taxawu doon na yedd doon na def dooleem fële mu nekk mu bég kontaan ne sama gaañi de yàlla sottalal na leen parce que nag liggéey dëkk bi xale yi lañ ci wóolu suñ leen wóoloo dooleel leen daañu dem ku iñaane sa ndono nag sa dee ñaaw moo tax en tout cas suñu xol tooy na mais en même temps ñu ngi sant yàlla bi fi meññeentef bi nekkee
te nekk topp tànku seeni waajur yàlla na yàlla eggali leen en tout cas Serigne Cheikh maanaam ngay ñoo ngi leen di jaale di ko jaale njaboot gi yëpp vraiment lii fi nekk moom yàlla na fi gëj yàlla nañ ko yeex a fayal jërë ngeen jëf si ñëw bi ngeen ñëw fii muy maanaam ñëw kóllëre ndax kóllëre mënut a weesu lii bi ma nekkee marché di boobu nekk boucher bu taxaw ñoom ñu nekk Alioune Sarr ak ñoom maat mi ànd dafa yàgg te boobu ba léegi ànd bu rafet rek la ñuy ànd ba nga xam ne ba lii xew mu wax ko kilifaam Khalifa Ababacar Sall mi mu jaral ko mu déplacé ak xat-xati jamono ñi ak fi ñu toll nii ba mu ñëw ba fii jaale suñu sëñ bi loolu lu rëy la suñu waaw ñu ngi leen di ñaanal tànk ñëw yii ak tànk dellu yëpp suñu borom def ko ay yiw te ñu ngi leen di ñaanal tamit li ngeen di ut suñu borom defal leen ci ndam wax dëgg yàlla li nga wax léegi tamit dama ci kii mooy maat mi moo Alioune xam naa seen ambition moom ci Fatick man xam naa ko ñoom li ñu yéene Fatick xam naa bu duggee seen loo xam naa ne Fatick duñ ko rëccu waaw ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax ndax dama leen di bàyyi xel Alioune li mu investir fële mais xajoon na si moom mënoon na ko def si kër mais bëgg dëkk bi ak fonk dëkk bi moo tax mu def fële kon boog ñun dañ leen di ñaanal rek te vraiment di rafetlu seen ànd bi ngeen ànd ak yëg bi ngeen yëg ba ñëw ba fii wax dëgg yàlla ba jaale suñu ñun de amuñ seen fay dañ leen di ñaan yàlla leen yàlla fay si kàttanu yàlla ak yéen sëñ Tuubaa sama sëriñ bi moom yàgg naa koy déglu moom fii lu bëree bëri mook frère am Barthélemy Dias wax dëgg yàlla du ma tardé seen i émission ñu ngi leen di ñaanal rek fu ñu toll yàlla waaw effectivement waaw man foogoon naa ne sax dina ñëw ba ma gën a kontaan dafa tukki waaw effectivement moom wax dëgg yàlla dafa dem mission waaw loolu tamit dinañ ko wax mais nag comme que yàlla moom tey dama góorgóorlu ba wax sax ndax dama bëgg waaw yàlla suñu borom suturaal leen taxawu leen saafara jàngoro yëpp defal leen ndam ci li ngeen doot barkeb Cheikhul Khadim jërëjëf Amin.